conférence thème kaso yi ci Sénégal réew mi moom ku topp ay yëngu-yëngoom doo mës a wax ci farata bërki démb coowal Babacar Ngom la woon ak waa Ndengaleer démb Aby Ndour dal ci kaw Atepa ci ëllëg sa Goudiaby tontu tey coow li ne ca boy ci diggante Moustapha Cissé Lo Farba Ngom Yakham Mbaye bu mujj bi moom bu ci kaso amul wàll Assane war a ñibbi Njuufeen du ma ci sori damay fàttali rek Yakham Mbaye lu kenn fàttewul saaga yu ñaaw yu mu fi saaga woon Guy Marius Sagna ku ñu fay sa bor nga mer la nga leble woon a baaxul te ci mu baalu ko àq mu baal ko fa la lépp mujje plainte amu ci woon yoon te ndey rek la foofu nag laa yem ci saaga ndey yi te dellu si ci thème bi di wàllu kaso yi ci Sénégal bu ma laajoon ana kan moo mën a waat ne du mës a dugg kaso ci àddinaam ñaara ko mën a waat ku ñeme yàlla lool ak ku jege yàlla lool ndax kaso bu weesoo tayeef ñaar yi fay tàbbal nit yëpp kenn mënu ci am mucc mooy ndogal mbaa nattu te ñu bari ñi ñu fiy waate ci seen barke tey dugg nañu kaso ba tey ji rek boo demoon rëbës gële ca 100 mètres di nga fa gis seen i doom mbaa seen i sët ñu bari fa lool te loolu mooy wane ni jombul kenn moom jeel ni ko jeel maa ni di waxee ba moo waral nag ñu war leen a bàyyi xel saa su ne rawatina ci jamono ji ñu nekk muy jamono coronavirus mu lëmbee addina bi ndeem ñi amee seen liberté mën a dem mën a dikk ñoo muccul ci wopp si waxuma laak ña ñu dëj benn bërëb te buñ ca boole nag tere leen seen i visite gisuñu kenn ku leen mën a dëfal lekk gu baax dugg fa naan gu baax dugg fa bu yàggee fii laa ko waxee ñaanuma ko yàlla te it nag xelaluma leen ko ñoom prisonniers yi waaye ci fipp la ñu jëm te bu boobaa la fa yàgg xew rek moom moo fay dellu xew pëcc xoo am fa fital ya tàkk ñii gaañu ñii dee te du mujj fenn ndax la fa mujjoon a xew ba fii mujjul fenn gannaaw jombul kenn moom kaso na kilifa yi xool nu ñu koy yaatale ak naka la ñuy rafetale nekkin wa te xool itam nu ñuy def ba déggoo ak waa SYTJUST di syndicat bi ëmb ñiy liggéey ci wàllu yoon seen grève baa ngi bëgg a yàgg te mi ngi bëgg a mitti ci ñi nekk ci kaso yi te war a génn bu yàgg te amuñu greffier bu leen signeel kilifa yi nag teg ci war a xool bu baax naka la ñuy def ba ñi ñuy tëj ci kaso bi du am kumba am ndey ak kumba amul ndey lii xew tey ñëpp teg ci seen i gët gisuma kenn ku ko mën a layal génne ci kaso bi Seydina Fall Bougazelli mi jëf lu ne weng loxo ci poos ak ay faux billets ger ay gendarme bàyyi fa Abdou Karim Gueye mi wax donte ay waxam tegginuwul waaye kañ la wax gën a mën a for jëf ci àddina naam yoonee atte waaye nag atte lu xel mën a nangu da cay baax te sax ay la yéwén li ñu war a mën a atte mu gaaw leer daa bari lool ci réew mi 94 milliards yaa ngi fii léegi mu rees te kenn waxatu li waxam mbiru pétrole baa ngi fii kenn waxatu li waxam mu mel ni li gën a gaaw ci suul scandale mooy ubbi ci ab l'enquête yóbbu ko ci yoon ba mu mel ni bunt ba koy ubbi moo koy tëj ràpp ba lépp mën faa jaare ñu fàtte ko waxuma ni loolu la waaye nuru na ko bu ñu dellu see ci kaso yi assemblée nationale wote nañu ne ànd nañu ci ñu indi fi ay xeeti lam yooyu ñuy takkal